gis naa benn kaa bu musa am bi fi Serigne Abdul Quddus rahimahullahu wa radiya anhu yàlla ñu yàlla tas ci barkeem bi mu fi bàyyi ko biñ koy defar ginnaawam am ko dugg ci biir néeg bi rek jël tàngal commencé séddale bi mu séddalee ba agsi ci suñu sëriñ ba Cheikh Abdourahman da ko ni tàngal ji nga jël day alali miraas la waroo koo séddale daal ni ko man de du ma ko jël ñëpp daal di tegaat seeni tàngal yooyu yëpp kon nañ ko bàyyi xel maanaam nit ki lum lekkal ab jirim lum tuuti tuuti yonente bi alayhi salaam nee na kullu laxmin nabata min suxtin fan naaru awlaa bi mais lépp loo xam te nii nit ki da koo lekk ci biir biiram lum saxal ci biir biiram rek na xam ne dañ koy lakk sawara bu ëllëgee dañuy wax toujours di wax danger bu làmmiñ danger di wax toujours tamit danger bu pëy danger waaye tamit nañ xam ni lekk alal jàmbur ci ak neen amul lu ko gën a danger yonente bi alayhi salaam nee na ñii rek ñoo war a laaj koo xamante ni këram dafa lakk wala dara mu soxla wala koo xam dafa ñàkk ba xamul fu mu jëm ñooñu bokk nañ ci ñi war a laaj yenn keneen ku laaj bu yowmal xiyaam dikkee wala mu lekk alal jàmbur joo xam ne da koo laaj nee na bu yowmal xiyaam dikkee yubaasu yowmal xiyaamati wa laysa fi wajhihi muzaatu lahm alayhi salaam nee na bi yowmal xiyaam bu dikkee bu ñu ko lekkalee kanam gi du am yàpp ay yax kese fii nekk noonu lañ leen di xàmmee comme ni ñuy xàmmee sàcc nga xam ne yenu lam sàccoon indi ko ni ñuy xàmmee ku jengoon diggante ay soxnaam nga xam ne bu ñëw ak wet lay doxee noonu tamit la ñuy xàmmee ki daa laaj te du ko def ci li nga xam te nii mooy moom la ko war a def kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ni yooyu yëpp ci lekk alal jàmbur ci ak neen lay bokk boobaa kon loolu mooy li nga xam te nii moo fi war bu fi nit ki bàyyi ko ñu xam tamit ni ku fi bàyyi ko jóge na fi waaye la ko mën a jëriñ mooy ay ñaan la ko mën a jëriñ mooy ay ñaan yonente bi alayhi salaam mus naa dem ci benn bàmmeel fekk fa benn jigéen muy jooy jooy yu métti yonente bi ni ko muñal mu ni ko ilayka anni sori ma bi mu gersoo xool yonente bi alayhi salaam muy moom mu ni ko yonente bi ni ko asabru inda sadmatil ula muñ moom fa mu waree mooy ba naqar wa mu ñëwee te njëlbeen nga foofu la muñ dëgg di jëriñ te muñ dafa am njëriñ wasbir wa ma sabruka illa billah kon bu fi nit bàyyi ko lam gën a soxla ci yow mooy ñaanal bu fi doog a bàyyi ko ñaan gam gën a soxla mooy allahumma axfir lahu warhamhu wa sabbithu inda sual yàlla na nga koy jéggal te yërëm ko te buñ koy laaj nga may ko ak dal ba mu mën a tontu su yooyu weesu na ba laajee weesu moom kenn xamul fu mu mujj waaye ala kulli xaal nga dafay njort ci moom bu fekkee ku baax la woon wala ab julit la woon di ko ñaanal foo toll di ko ñaanal njéggalu suñu borom ak yërmande suñu borom di ko ñaanal njéggalu suñu borom ak yërmande suñu borom loolu rek moo ko mën a jëriñ foofa ñaan suñu borom yaatal ab bàmmeelam ba mu toll ni ñod dig bëtam loolu moo ci am solo lii nag mbokk yi lu mat di waxtaanee lu mat di bàyyi xel la ndax doomu aadama faatu rek moo ko mën a waar ndax li tax mu mën koo waar mooy da koy gis toujours dafa gis muy am yàlla da ko wax pare mu gis ko léegi nii kooku la wax nag ni la maay rey maay dekkal te nga gis loola bu ëllëgee bu ni la maay fay war ngaa gëm loola kon loolu lañ ci war a teg mooy kon di ko jaamu nee nañ ku jagal biiram yàlla jagal biteem fexeel ba daal boo bëggee mucc ci deegu metti fexeel ba denc sa diggante sa borom loo xam te nii wallahi yow rek yaa koy xam bu ko mbindeef xam ci àddina su ko mbindeef xamee sax sansel jaamu yàlla googu jéem a def keneen soo def ñaari rakk yoo xam te ni dem nga mbindeef yi xam ko sax changé ko maanaam ngir xam ngiñ ko xam bañ caa gis sa bopp bay ngistal changé ko la yeneen ndax bu fekkee bari nga jaamu yàlla yu bokkut yooyu def xam nga jaamu yàlla gu nekk kenn ku nekk ak buntu ba ngay jaar ñi doon saraxe am na buntu bu ñuy jaar ñi doon jihaad am na buntu bu ñuy jaar ñi doon woor am na buntu bu ñuy jaar kenn ku nekk Aboubacar ndeysaan bi yonente bi waxee xadis ba pare daal ne kenn ku ne buntu ba ngay jaar Aboubacar ni ko waaye yonente bi ndax am na koy jaar ci buntu yëpp mu ko yow de yaakaar naa ci nga bokk mu ko yow moom yaakaar naa ci nga bokk ci buntu yëpp ngay jaar la firndeel loola mooy Omar nee na dafa am benn bis ma xëy si ñu toog ci yonente bi alayhi salaam yonente bi daal ne ana kan moo seeti ku feebar tey Aboubacar yëkkati loxoom mu ne ana kan moo topp néew tey mu yëkkati loxoom ana kan moo jokk mbokk tey mu yëkkati loxoom ana kan moo saraxe tey mu yëkkati loxoom yonente bi daal ne du dajaloo ci kenn nit mukk lu dul day bokk ci waa aljanna moo tax Omar wax na ko benn bis nee na dootuma werante yow Aboubacar du ma werante yow mukk ci àddina ndax yow benn bis ñu ñëw Omar ñëw yonente bi woote alal laaj alal Omar indi jiw lu bari
yonentam ni ko mbaa bàyyil nga sa njaboot dara mu waa bàyyil naa leen luñ lekkee Abubakar ñëw indi lu bari mu ko mbaa bàyyil nga sa njaboot dara mu ko dee bàyyil naa leen yàlla ko yonentam kooku mooy wa jaa bi sidqi wa saddaqa bihi suñu borom tudd ko ci alquran iz huma fil ghaari iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha maana aaya boobu it moom lay wax wala ya'tali ulul fadli aaya boobu tamit moom lay wax kon Abubakar aaya yooyu di wax ci moom ci alquran yépp li ko waral mooy jiitu gum jiitu woon kon mbokk yi liy jiital doomu aadama ci ak mbaax ba ëllëg mu mën a am la mu bëgg mooy jaamu yàlla ragal yàlla ak jaamu ko ragal yàlla ak jaamu ko jaamu yàlla nag comme ni nga ko waxee sànq xam ko ne ci ligne bi bismillah